jërë ngeen jëf mbokk internet yi tey la altine ñaar fukki fan ci weeru novembre 2023 dal leen ak jàmm. ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna démb fi nga xamante ni moo di assemblée nationale doon yëkkati ay kàddu ginnaaw bi nga xamante ni doon nañu woote budget Sénégal moom moomee nag yëkkati fay kàddu di xam ne état bu Sénégal maanaam ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko tëj gi nga xamante ni tëj nañ ko ci prison bi taxul ñu tëj ko ci li nga xamante ni moo di ci xolu Sénégalais yi ndax nag Sénégalais yi yëpp daal seen xol yi ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moo see nekk fees fa dell. kon nag lii nga xamante ni moom lañ koy jéem a xeeñ di élection présidentielle 2024 yi nga xamante ni moom lañ dëgmal dañuy sonn rek waaye mënuñ ci dara ndax Ousmane Sonko moomee mooy nekk 5e président bu Sénégal waaye nag moom moomee di Guy Marius Sagna yemul ci loole nag nee na ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi la sax bitim réew ak ci gox yu fasantikoo nee nañu nañuy fexe parrainel kii nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moom lañ tànn jamono ji mu nekk candidat bi nga xamante ni mooy candidat bu Pastef nañ fexe am 1 million 2 millions ba 3 millions ñu fexe parrainel ko ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ndax mu mën a bokk ci élection yi. waaye nee na daal ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko Macky Sall day sonn rek waaye da noppal boppam ndax nag moom mii nag mënu koo tere mu nekk candidat ci élection yi.